na bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah bis bu nu koy wuuji yàlla nu fekk nuy ay jullit dëgg-dëgg tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li taxoon yàlla di yónni ay yonent seen lim ba la muy takku ak la jaar ca ñoom ci ay téere yuy firndeel ne mas nañu fee jaar lenn rekk la mooy wéetal yàlla moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun foofu nag ay laaj dafay judd yoo xam ne day laaj tontu ci saasi tontu yooyee nag day wan jullit bi dëgg-dëgg maanaam aaya boobu yi tey bu ñu laajoon ana ki nga xam ne bu ñu demee ba cëgg desa ci guy ñépp dàq ñépp tiit ana ku ñuy woo tontu la mooy yàlla rek ñii tukki di dugg fafal naaw xam nañ ci dara léeg-léeg mu toll foo xam ne da nga dégg ku nekk woo yàlla ci aw làkkam moom rek lañ ci yaakaar ba sax ñi yore fafal naaw gi bu dee ñi koy dawal te di ay jullit da ngay dégg ñu naan subhanallah yu dul jeex waaye bu ñu laajee it ana ki nga xam ne su mbir demee ba ne kàkk dara munta ta dox ku ne dem nañ ca moom mu të danaa ci jël misaal nettaliwu ma kenn ak wéradi koo xam ne dem nañ ci fajkatub yaram bu nekk mu të dellu gannaaw ana fu kooka di delluwaat ak i bokkam ñoom ñëpp dañ naan yàllaa ci des moo ne yàlla musu caa jóg ñoo ko bàllutoon xel rek moo tax alxuraan ne daw leen ca ba ngeen di ami tànk jëm ci yàlla yonent bi ko waxoon ak ñépp su ngeen ko defee sama jaan wàcc na seen jaan wàcc wax ko rek moo ma war fa firru ila llahi inni lakum minhu nadirun mubin wala tajcalu maa allahi ilahan axara inni lakum minhu nadirun mubin bu leen ko wutal kenn ku ngeen koy dendaleel ndax kat moom bu tàllalee kenn mënu koo bank waaye su bankee kenn mënu koo tàllal la muy tàllal di ko jox nit ki kenn mënu ko xañ ci waxi nit ku ñuul sax léebu na ko nee na kéwal li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëg kàkkatar ni mu yeexe ab dox kéwal moom dawut sax day tëb waaye nee nañu li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëgu kàkkatar ndax su loolu kàkkatar du dund kàkkatar mi nga xam ne buy dox day yokk kooki waaye bi yàlla di wane wéet gi mu wéet ca kam doon jàngale na ca ku ko xam da nga xam ne lu mu taxaw rek niroog loola gëstukat yi ci xóotal seen ab gëstu nee nañ lañ ca seetlu ñoom yàlla xam la ca des lépp ak la ko jiitu yàlla daf ko koo aare ba am na ñu koy wër bëgg koo jàpp bu duggee bu taxawee ci xob wu tooy wert ni moom bu taxawee ci xob wu wow mboq ni moom du ko gis ba di ko jàpp waaye moom it ab dundam daf cay aju ndax la muy jàppit soo ko gisee mu dala yoot ca nam mel du gaaw a jàpp waaye ba yàlla di wane kenn gum doon ci moom daf ko defal làmmiñu gudd woo xam ne day yóotu la muy jàppi te kooka du gis ne daraa nga taxaw fe boo di ko fexeel kon boog bu tàllalee di jox nit kenn mënu koo bank waaye bu bankee it dañ koy ñaan rek waaye kenn mënu koo taxawal ne ko nangam ñaan lañ koy def ñaan
koo mën a doon ñaan rek mooy tax a am ci moom dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mel ci ak mat su yàlla jàkkaarloo moom ne ko neel nit ñi man mii di wax ak yéen kët mënaluma leen dara ci li ngeen di wuti ci seen àdduna sii ndax su doon loolu man mii duma xëy di kañña waaye leneen lu leen dëgmalit ñaan leen yàlla mucc ci rek ni man ñaan bokk na ci ab liggéeyam daana ci bokk ñi nga xam ñu ñëw gannaawam it seeni mbind boo ca demee day mel ne lu ñu am rek ñaana leen ko jox ndax ki ñaan kenn gënu koo wéetal yàlla ndax jàkkaarloo naa moom wan ko ne man yoruma dara te yow jeexaloo dara moo tax mu ne ci alquran inna alladina yastakbiruna an ibadati te fekk ak ñaan lañ ci jublu sa yadxuluuna jahannama daaxirin dem ba rëy ñaan yàlla nee na ku ko def da nga koo diir mbagg te su boobaa am na fu mu koy dugal foo xam ne bu fa duggee du génn wala bala mu fa dugg wala bala mu fa génn bokk dana fóot ay sagaram yàlla nañu ci yàlla musal qul laa amliku li nafsi nafan wala durran illa ma sha allah walaw kuntu alamu alxayba lastaktartu min alxayri wa ma massaniya suu waaye newoon na ko it boo ñaanal nit dee ko ñaanal jàmm rek loolu ñun ñi ñoo ko moom yonent yi xamuñu defab safaan xamuñu di ko xalaat sakkantuma di ko def waaye nee ne ku ñaanal nit na nga ko ñaanal jàmm rek waaye boo ko ñaanalee leneen nit yaa ak moom yàlla leen bokk moom te yàlla indiwu fi nit ñi ngir ñu di leen alak ci lu ñuy ñaan yàlla mu di ko def ci ñoom wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin waaye bu ñu demee ci njàngalum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer ma ka yàlla doon wax naa ko lu la dal bul ko jéem a dis kenn ku la koy tegal ku dul yàlla moo ko man waaye lu ñëw ci yow it bul ci tiit kenn ku la koy xañ kenn mënu la koo xañ wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu am na yaar yoon yu niroo wa in yuridika bi xayrin fala radda li fadlihi ak wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi wa huwa alxakimu alxabir loo gis mu ne fi barab rek moo ko fa def te bu ko fa téye kenn mënu ko fa jële sakkantoo mu di ko fa riig nag ba mu dëju fa ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di waxal ci waxeen woowu ana keneen koo xam ne doo yonent bi nag ni ñun ñi kon li ñu war mooy ñu wéetal yàlla fab suñ mbir yépp teg ko ci loxoom tey sabablu lees war a sabablu tey ñaan yàlla ndax lu sotti moo ko sottal te gëm na nag lu yàlla rek ak neen la moo ko wax dalika bi anna allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'una min dunihi albaatil da ngay dégg ci jamono kuñ takk taxawal ne ko dogul ñi ci nàngam ca saasa mu daal di gis boppam moom daal di dogu fa saasa te moo gën a xam ne la muy dogu xamut ba xam moom détail bii dana ci jóge waaw wala déet yàlla moo ko wax kenn xamut fu ko dee di fekk wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut mu daal di dogu léeg-léeg it benn muy dogu loo xam ne day neex nit ñi lool la ko bëgg dégg lay dégg wala boog muy loo xam ne da dëgmal nit ñi te bëgguñu koo gis mu ne dogu na ca moom du ngeen ko gis te am na ci ñu dogu ñoo xam ne loolee mooy ñëw faagaagal leen ñoom xanaa boobu gisuñu ko woon xamuñu woon dañ cay bokk nañ bàyyi lépp ci loxol yàlla ay yónnante ngi nii yoo xam ne tëkku nañ leen tëkku gu nekk teg nañ leen nattu bu nekk waaye taxut ñu mës a saalik saa su nekk dañ naan yàlla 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne ku ñëw ci waay ne ko yëral ma ba xam luy xew suba waxuma la nga di ko gëm a gun waaye boo ko waxee mu dégg rek tax laa jóg nee na mën ngaa julli ñeent fukki fan yoo xam ne yàlla du ko nangu
ndax julli ga amalatu ko njariñ ndax teewluwu ko am na keneen ku mu fop teg ko ci kanamam digganteem ak borom bi te ab xakim nee na woon yaara ngi ni yoo xam ne saa boo ko waxee moom tàmbali naa tey ci say mbir saa boo bëggee lu ko neex ba ne kay ma dogul la nee na tàmbali naa seet ci say ay mbir ba xam yow mii yoway kan ndax nee na kay ma dogul la mooy kaay ma poñeel la yàlla mara dem si kaay ma poñe ko ci lu mënutunoo def waaye kaay ma seetal la ko itam ba xam bala nga cee dugg it nee na mooy tàmbali naa tey ci say mbir ndax yow da ngaa bëgg a yër la yàlla làq te waxagu ko di yër lu ñuy làq te waxaguñ ko nag nu muy tudd bu dee ñun nit ñi la koy def ci ñun am nettalikat waaye nee na ku ñëw ci kooku ma wax léegi ne ko yëral ma ci xoolal ma mu wax nga gëm ko nee na kooku weddi na mbooleem lu yonent bi mës a andi yàlla ñu ca la musal man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 layla ci beneen riwaaya man ataa arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad te alquran nee na ku doonu bu jullit ba yàgg mu bëgg a teg jéego yoo xam ne day gàkkal li yonent bi andi woon yàlla waajalal na ko fa mu koy dalal ba noppi wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira yàlla ñu ci Yàlla musal moo tax mu ne bala ñoo àgg ci loolee falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim nañu moytu buñ ne yonent bi nee na ñu ne ah waaw waaye ndax loola yàlla du ko nége ëllëg lem lañ cay teg jëfandikoo na baatu fitna nag neexut a misaal ci suñu làkk bu ma ci jëlee bu yomb ku dem ci néeg boo xam ne bii kam fa fekk moo ko fa wóolu te sañ na ko wóolu tam fonk ko lool ruum ba bari ay fel lool loola benn la ci fitna munta jekki-jekki jug ndax cër ba mu jox kooko te fel yi moom xamuñu ko diw woo xamuñu ko diw woowu walla sax lu gën a néew fitna ay fel ay ngootoor rek moo yooyu nekk ci ganaar yi di dox te doo xam boo ku neex gët moo ko mën a gis waaye day mel ne àdduna sépp a dox ci sa yaram bi an tusibahum fitna loolu ci àdduna la di wutandoog nit ñi te du am dara di kër-këri di am lu ne gàññ kii di am dara kii di am lu ne gàññ te du xam fu mu ko jaar te mënta toog aw yusibahum adabun alim ëllëg yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nu yàlla xiir bañ wéetal ko ci lépp te bàyyi ko ak suñ mbir ci biir ak ci biti yàlla na nu boole ci ñi nga xam ne bu ñuy dekk ëllëg ci suñ biir bàmmeel bu ñu laajee kan mooy yàlla ñu ne ko subhanahu wa taala kan la yónni woon ci yéen ñu ne ko muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin